waa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki sénégalais yi mbokki patriotes yi man la seen mbokk seen xarit pël bu Pastef bëgg président Ousmane Sonko sopp président Bassirou tey nag maa ngi fii di zone sylvo-pastorale mooy précisément département de Dagana région de Saint-Louis commune bu Bokhal commune bu gën a yées ci commune yi am naa droit wax loolu si j'ai précisé bien mes mots ministre avant ministre président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni mooy son premier ministre président Ousmane Sonko notre président parti man am naa droit wax loolu ndax c'est notre président parti ak ki nga xamante ni yow yaa war hydraulique lii la war a suuli gëstul Fuuta ak Waalo dañoo am ak diwaan Jolof beeg Ferlo bi yëpp dañoo am problème ndox fii eau potable problème la fi ay dexu dégg la ñuy naan dégg de la ñuy naan kon maire Bokhal bi moom vraiment kii moom dañ ko fi war a def ni bëñ bu bon nañ ko sànni sa xaj ndax vraiment 12 ans yi fi def tous fii amul école amul courant sax ñun pël yi moom loolu sonaluñu mais nañu am école nañu am ay yoon nañu am li nga xamante ni moom mooy ndox mais ndox moom doom bu góor la fi te ay xale yu jigéen yu ndaw ngay gis ñu ci roote ay fajar te billaay wallaay li fi nekk fii rek la nekk kon président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar ak son premier ministre mooy premier ministre Ousmane Sonko ak ki ministre l'hydraulique ak ministre affaires collectivités territoriales li la rasuli defal ay enquête nga ñëw commune bu Bokhal nga gis fi nekk Bokhal commune bi dafa yaatu dafa dem ba dugg Richard Toll dem ba dugg Fanay dem ba dugg ci commune de Mbane mais rien dara amu fi kon président de la république maa ngi lay woo fii ci diwaanu Bingel Dene def si commune bu Bokhal nga jàppale doomu Bokhal yi ak doomu Bingel Dene ak doomu Gallo Dieno ak doomu Ariwele dañoo am problème ndox vraiment dañoo sonn lool ndox bu ñu naan doom bu góor la fi kon man de maa ngi nii doomu Fuuta laa doomu Jolof laa doomu Waalo laa projet bi ni ma koy gungee mooy damay dem ci dëkk yi di leen woon la fa nekk ngeen ñëw ngeen xool def seen ay enquête ngeen ñëw jàppale noonu ci wàllu ndox ndax ñun ñii bu ñu amee jàmm rek ñun dañu am jàmm ndax ñun ñooy seen ay doom ñoo nekk Dakar di nekkal leen foofu kon bu ñu leen nekkalee foofu ñoom comme ñoo ñu nekkal fii ndax ñun dañu am ay jur dañu am xaar am ay nag am ay béy ñoom ñoo ci nekk kon ñoom bu ñu amul jàmm ñu mën a am jàmm kon maa ngi woo président de la république ak son premier ministre ak son ñëpp maa ngi leen di woo ngeen jàppale li la rasuli zone département bu Dagana bii département bu Linguère département bu Podor am nañ problème ndox ak département bu Ranérou Ferlo trop bari dem dama naa ko wërsoo gi mais yooyu sax mu fa gis xaw naa ko comprendre mais fii rien kon délégation spéciale fii ci commune bu Bokhal man maa ko wax man pël bi poste maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo ma doon topp sama xarit Habib Sow mi nga xamante ni moom ma doon gunge ak sama jarbaat bi jaa ngeen jëf merci